أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بالشكر والبشر أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بالشكر والبشر أغناني الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد أمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم إحسان إلى يوم الدين. tey di altine dëppook 25 mai ci ñaari fan ci weeru Shawal ci weeru wolof bi. ñuy continuer rek leçon yooyu nga xamee ne ñu ngi koy def di ko enregistrer ngir bañ a guddal dañuy continuer rek leçon yi ndax am na yu bari yoo xam ne jot nañ ko gis ci xam ne nag lañuy installer application beeg xam le yenn ci lu ñu woy bouton yeeg yooyu. xam naa ba tey ne dañuy continuer xam la bi ndax xam la bi li tax ñu koy insister mooy ngir ne bu ñu ñëwee bay def benn liggéey wala bay def benn programme duñ fi aajo woote di xam le naan lii mooy label lii mooy image lii mooy lii day fekk yow xam nga ko bu baax. moo tax ñu insisté xamal la lu mu gàtt ñu xamal la interface bii nii ba nga xamee ne da nga ko comprendre nga xam ne bu ñu ñëwee bay liggéey incha allah dana yomb loolu pour ñu def li nga xam ne mooy yenn clic liggéey. dañuy continuer ci li ñu wooye lan case à cocher ginnaaw xam ne gis nañ bouton lan mooy case à cocher. case à cocher moo ci ki liggéey nii ma indi ci benn indiwaat fii beneen exemplaire danañ indiwaat fi beneen ñu xool simulateur bi am naa ci tolloog comme tey ji exemple 3 dana baax. léegi bu mu ñëwee ci benn bu ci nekk rek dañ ca waxoon moom moo ci nekkaat mooy ci fond bi bu la neexee nga changer fond bi def ko mu nekk fond bi crayon bi yaa xool loolu la ci neex. bu ko defee nag léegi lii bu la neexee nga def ko vérifier nga xam ne moom waa ji bu ñëwee xam bu ñu xoolee fii suñu émulateur bi gisoo fi leen luñ coché bu fekkee da nga def vérifier boo defee vérifier moom automatiquement bu ñëwee day fekk ñu coché ko. yow nag bu fekkee ne da ngaa bëgg nag moom bu ñëwee dul fekk ñu coché ko dangaa bëgg moom bu ñëwee coché ko boppam kon da ngay dindi li nga xam ne mooy lan vérifier bi ma dindi vérifier bi. léegi fii nii lan mooy li for a nekk exemplaire ma ne kat fii nii léegi texte bi na nekk exemplaire ci mën na ko fekk war ma koon laaj nan ko ñaata téere sëñ bi moom nga jàng mu ne ma jàng naa exemplaire jàng naa li nga xam ne mooy tasawuru sixaar exemplaire yéen gis ne jàng naa tasawuru sixaar. beneen bii nii muy ma tuddee ko exemplaire tasawuru wala mu def subaan ngir bañ a jël temps bu bari yéen gis. beneen bi nga xam ne mooy troisième bi moom it ma tuddee ko li nga xam ne mooy lan moom mooy jawhar exemplaire. bu la neexee nga amat beneen boo xamee ne exemplaire fii wala mën nañoo yem ci ñett yi rek ngir bañ a guddal ndax xam naa dañ comprendre. léegi bu ko defee ñett yi nag benn bu ci nekk rek lañ ci waxoon ci benn bu ci nekk moo ci am rek mooy que ne bu ñu xoolee fii nii dafay am vérifier activer bu fekkee da nga ko désactiver nag bu ñëwee pour nga def coché bi dafay xaw a am jafe-jafe gis nga bu ñëwee du la indil foo mën a coché loolu moo tax ndaxte yow defoo ko pour mu nangu activation bi. kon pour loolu il faut nga def ko mu nekk activé ba nga xamee ne yow boo ñëwee fii boo bëggee def activation dafay daal di nangu. boo xoolee texte bi nekk ci kawam dafay nekk gras comme te ni ñu ko xamee woon fii taay bi bu ñu neexee ñu jox ko italique beeg par défaut beeg hauteur bi bu ñu neexee ñu def ko mu nekk automatique bu fekkee ne rëyul lool bu neexee comme ni ñu ko jàngee woon automatique bi wala mu nekk remplir penalty bi wala pixel wala pourcentage bi benn bi ci nekk. bu dee laajte bi noonu texte bi moo nañ ci bind nii bu ñu xoolee fii nii tamit mooy texte couleur bi mooy couleur bi nga gis nit mooy mu noir bi bu ñu ko bëggee changer visible mooy bu ñu ko bëggee gis. léegi moom bu ñëwee di coché dafay coché bu nga neex ma coché bii nii coché bii nga xam ne ñaar yi lay coché kon day bàyyi bii. kon fii nii moom bu la neexee mën ngaa coché lu ëpp ñaar fii mën ngaa coché lu ëpp ñaar bu la neexee ma coché waat bii. kon lii mooy lan njëriñu lii ñu woy lan coché case à cocher kon lii mooy njëriñu case à cocher. bu ñëwee ci li ñu woy lan sélectionner date moom it ñu daa koy indi moom it bu ñu xoolee moom it boo ko indee mooy directement même boo ko réglé sax moom boo ñëwee fii boo cliqué ci kawam nii rek daf lay indi li nga xam ne moo date dina 25 mai 2020 exemplaire
lundi 25 2020 boo bëggee yokk nga yokk nii def ko 26 wala boo koy wàññi nga def ko 25 même fii tamit mën nga ko yokk mën nga ko wàññi waaye lii nag dañ ko utiliser uniquement xëy na pour bu fekkee ne am na benn date boo bëgg a régler wala dara loolu incha allah xëy na bu ñu def programmation ci dara ci ñu ko gën a soxla moom it am na fii tamit ay propriété am ak ci wàllum boo neexee même lii boo neexee ñu defal ko image comme image montre lay nekk nga xam naa ne dañuy télécharger benn image montre bu ñëwee daa ko ci def ngir bañ a jël temps wala daan ko duñ ci xuusal loolu moom it am na ay propriété yoo xam ne moo ci nekk yu bare bare yoo xam ne gisoon nañ ko ci kon du jëriñ ci ñu ciy continuer beneen bi ci topp moom mooy li ñuy woowee sélectionnaire temps bu ñu xoolee bii mooy date bi bu dee temps bi moom it am na temps bu ñu xoolee yaakaar naa moom moo nekk am sax mi ngi fii temps bi mooy temps moom bu ñu defee nii c'est la même chose moom it bu ñu xoolee moom it dafay am temps maanaam bu la neexee moom it boo defee 700 temps moom da lay indil fi ni ñu ngi ci 18 heures nga yokk 18 heures 24 wala nga yokk heure bi nga xam ne bu fekkee ne da ngaa am loo xam ne ab kii lay nekk benn heure booy yow wala nangam comme ni nga ko xamee woon rek lu neex nga rek la ko ba nga xam ne da nga naan ko heure bu nangamee na nangam loolu lépp ay programmation la waaye bu nga soxla date wala heure incha allah yaa ngi ko amee ci fii ñu woowee lan texte pour sélectionner temps moom it am na ay propriété moom it incha allah comme ni ñu ko gisee nii xëy na yu bari ñëw nañ ci moo tax duñ ci continuer du ci xuus muy sori xanaa leen la moo ciy kii rek mooy que ne moom moo ko heure bee ne biñ ci weesu léegi boo neexee dafay nekk arrondir mooy forme bi da nga koy arrondir mu nekk comme forme bi boo neexee mu nekk comme forme bi rectangle boo neexee mu nekk comme forme bii nii nga xam ne dafay nekk ovale yëpp daf koy mën a am ci bu fekkee ne da nga ko bëgg a def yëpp mën naa nekk ci beneen bi ñu ci teg moom li ñuy woowee leen image boo ñëwee ci image moom it bu ma insérer image dafay nekk image bu ndaw a ndaw image bi bu ñëwee moom it bu fekkee da ngaa bëgg a am benn image fii da ngay ñëw fii ñu bind lan aucune nga daal ciy cliquer daal di xool fi benn image nga dem ci chercher fichier daal dem choisir ci sa machine ban façon image nga bëgg bu ñu neexee ñu ne ñu ngi bëgg image bi daal ci cliquer ci image bi nga def lan ok ngir bañ a jël temps moo tax duñ ci nekk di kii bu ko defee boo automatiquement da koy daal indi fii léegi nag image bi bu ñu xoolee dafa xaw a rëy bu la neexee nga daal di xool ci laser bi fii nii nga def ko mu nekk comme tey jii ma def ko pixel bi ma def ko ma changer pixel bi def ko 20 exemplaire ci yaatuwaay waaye it même ci kii bi hauteur bi tamit ma def ko 20 bu ñu neexee pour ma ok boo xoolee ni mu ndawee ngeen ni mu ndawee nii bu fekkee ndawaay bi dafa ëpp mën nga ko gën a yokk bu la neexee nga ñëw ci kii bi pixel kii bi pour cent bi mën na ko defal ma ko 30% exemplaire nekk 30% ci bii tamit ci hauteur bi moom it ma def mu nekk moom it 30% mu nekk 30% comme nii waaye bu ñu seetloo léegi nekk na 30% waaye wala boog largeur bi xam nga gën ko yokk sax moom mu gën a rëy mën naa nekk comme exemplaire 50 daal di ok wax na ngi yaatu na waaye bu ñu xoolee image bi jëlut case bi lépp lan la jël lu tuuti li la jël su bëgg naa mu fees fii kon da nga ñëw fii ñu bind arrangement bi ci ngay cliquer image bi pour ajuster mi boo ko cliquer nga dafay fees li nga xam ne mooy kii boo ko dindiwaatee moom image bi du jël lépp waaye dafay jël nag leen day jël waaye du jël lépp bu ko defee maa di balaa koy lan ajuster mën a xam ajuster ko bu ko defee dafay daal di ndaw waaye na nga am après damay soxla fii ci suuf xëy na bu ma neexee mën a xaaral ma wàññiwaat ko pixel bi ma ne ko defal ma ko bu nekk 10% ak lu mu noonu baax na ndax dañuy joxe exemplaire rek nekk 10% même hauteur bi tamit xawoon naa ko yokk ma def ko nekk lan 10% ci écran ba muy nekk exemplaire nii baax na yaakaar naa ngir mu mën a jël lu bare bare ci suñu écran bi ndax émulateur bi ñu mën a gis fii liggéey bi moom la ñuy def. kon loolu mooy njëriñu image bi moom it am na visible am na mu ñàkk nekk visible comme ni nga xam ne noonu ko gisee lu ci nekk da koy am comme ni ko yii di amee. ñu ñëwaat ci beneen bi ñu di ko woowee xaruma supprimer yii nii yaakaar naa comprendre nañ ko mooy yi nga xam ne mooy ay coché la ndax yii ñëwaat mën cee def émulateur bi dafay doog a saay ma supprimer yii nii ngir ne am na yeneen yu ma bëgg a def te écran bi xaw naa fees ma am yu mu ci def
xaaral ma réglé émulateur bi en temps naa muy ci ma supprimer yi nga xam ne yëpp mu ko bëgg a supprimer ma supprimer yëpp bàyyi fi rek image bi tamit xaaral ma kii ma pause tuuti te indaale émulateur bi ngir mu bañ a jël suñu temps bu bari bi. Comme niñ ko gisee nii tey jii bu ñu amoon comme tey jii ñuy liggéey dara mu laaj ñu mot de passe ñëwaat ci kii bi ma soxla comme tey jii bind fi email comme tey jii ma ñëw na ko fii sa email niñ koy faral di gisee ci kii yu bari rek def email comme fii nga xam ne moom waaj bu ñëwee day xam ne fii email la fond bi bu neexee nga def mu nekk comme fond bu xaw a vert nii boo neexee tamit mën nga koo def mu xaw a gudd ma ñëw ci comme auteur bi ma def ko comme tey jii 20 wala 40% daal ok loolu dafay xaw a gudd naa ko def 20% wala 15% dana baax def 15%. Bu dee largeur bi ma def ko 40% exemplaire ok comme ni mel nii bu ko defee moom waaye bu ñëwee di bind email bi même bu fekkee ne tamit kii bi xaw naa rëy auteur bi mën naa ko wàññiwaat def ko comme 5% pour mu gën a yem gis nga ma yokk fee 40% yi fee mën naa ko yokk ma def ko ndax loo xam ne email dana ci xaj 70% exemplaire ngir mu gën a gudd maa ne fii bu ñëwee moom day xam ne fii email la fa war a bind yëpp gis nañu ko jëm incha allah léegi nag lan moo ci des mooy ma bind fii mot de passe nga xam ne bu ñëwee bind fii email pare après day bind mot de passe dama ñëw ci fii ñu bind zone texte mot de passe moom ngay jëlaat teg zone texte mot de passe nag moom moo ko zone texte bi ñu jàngoon dem ñu bokk waaye lan mooy seen différence mooy que ni bii nii dafay composé wu ci ay code te bii du am ay code xam fi ne bii bu ma ñëwee nii fii ne bu ma ñëwee di bind gis nga di bind nga lu ma bind nga dafay nekk ay code gis ngeen kon dafay mel ne mot de passe du une tombe yi mu leer kon bu ñu soxla mot de passe ci zone texte mot de passe bii lañuy jël daa ko ciy def ñoom moom it am na comme propriété comme yu mel ne ñeñee amoon ci réyal ko wàññi ko yokk largeur beeg boo neexee sax nga def ci nuage bi nga def ci mot de passe nga xam ne moom bu ñëwee xam ne fii place mot de passe la kër moom bu ñëwee xam ne fii place mot de passe la mu def nii nga xam ne da koy guider pour mu mën a xam ne comme bu bind fii mot de passe pour nga gis ngeen maanaam bu dee xam ne fii mot de passe la comme bii tamit bu neexee tamit nga bind fii ci kaw su fekkee ne da nga sa bëgg a bind email wala yaa xam loo ci bëgg a bind boo neexee nga daa ko ci def ci nuage bi xanaa bu ñëwee mu xam ko kon lii mooy njëriñ li nga xam ne moom mooy zone mot de passe bi te mooy sélectionner zone de mot de passe. ba tey bokk na ci yi nga xamante ne dañ koy soxla bal mooy li ñu woowee curseur animé curseur animé bu ñu xoolee moom moo nekk nii bu ñu ko cliquer nii moom pour bu fekkee ne da nga am ay choix yu bëri yoo bëgg a def exemplaire tey jii ma def na waa ji ma def exemplaire ma def Touba mosquée exemplaire ma def Touba mosquée yeneen gis léegi nag yi ma bëgg a def ay yu bëree bëri la ma bëgg a def yu bëree bëri comme bu ma cliquer nii gis nga foo xoolee fi ne boo ñëwee fii nii ci fii ma xool da ngay gis ne fi ne boo cliquer gis nga da ngay gis ne Touba kese moo fi nekk Touba mosquée kese moo fi nekk léegi nag bu fekkee da nga bëgg nag am Touba mosquée ak yeneen da ngay def lu ñu woowee lan virgule nga ko tàmbalee a def exemple def lan Touba Ndaam exemplaire dinañ gis defaat virgule def Touba Daaru Xuddoos exemplaire ba kër ngay àgg ci fi nga bëgg a àgg xoola moom bu ñëwee di choisir benn moom mënut a choisir bu ëpp benn bu ñëwee benn kese la sañ choisir benn mu choisir Touba mosquée wala mu choisir Touba Ndam wala mu choisir Touba Darou Khoudoss waaye mënut a choisir bu ëpp yi kon boo xoolee li ko taxalee ak bi ñu njëkk gis sànq ci si ginnaaw mooy bi nga xam ne moom mooy
case à côté bi boo ko def foofu mën ngaa tànn lu ëpp benn bu dee fii nag moo tànn lu ëpp benn fii moom benn kese moom ngay mën a fii benn kese moom nga mën a tànn. léegi nag ci fii bi invité bi fii mooy lan xoole bu ñu xoolee fii ma cliquer ci kii bi tànn Touba Mosquée bi gis nga bu ñu xoolee fii Touba lan may feeñ fii mooy Touba Mosquée mooy feeñ fii ci kaw. xoola bu ma neexee fii nii da nga koy da nga ciy bind benn message ma ñëw ne ko ma bind fi comme choisir dégg nga ma def exemple choisir votre ville exemplaire laa joxe rek. xoola moom bu ñëwee ci choisir votre ville boo ko bindee fii bu ma cliquer fii nii ci case bi xool leen fii bu baax ma cliquer fii bu baax gis ngeen dafay bind fii ci kaw choisir votre ville nga xam ne yow da ngay xam ne fii nii lan la jubloo wax mooy pour nga tànn ban ci village yi Touba yi ci nga dëkk. kon lii dafay koy soxla ndax dafay indiquer ki nga xam ne moom mooy kii choisir moo xam ne fii champ bi pour choisir dara la. ba tamit bu ma ñëwee ci fii nii mooy sélectionné bi la mooy njëriñam boo xoolee fii ci kaw fii lan la bind fii Touba Mosquée bu doon nag dama bëgg man Touba Ndam moom mooy fem ci toujours avant muy bës fii nga xam ne moom mooy nekk ci par défaut bi da ngay bind fii lan nga bind fii Touba Ndam exemplaire bind Touba Ndam exemplaire ma def Touba Ndam daal di ok bu ma defee ok moom bu ma ñëwee fii nii au lieu que muy def ci au lieu que bu ñëwee mu tànn fee ma def Touba Ndam ngi ni ma ko bindee fii dafa normal fii ak fii ñu ko bindee Touba Ndam amul te fii dafa am ma din bi fii ndax fii dafa application dafay bàyyi xel lool lépp loo bind rek ak noo ko bindee rek da ciy am loolu ci joué mooy moo tax toujours li ñuy bind ñu ciy bàyyi xel daal ok xool bu defee ma xoolaat ba xam na normal gis nga boo xool dafay normal léegi Touba Ndam lay indi moo tax ndax toujours moom même bu ñuy def ndax moo tax ñuy naan ci application boo ciy bind war ngaa xool baax la nga bind ndax même heure benn boo ci bàyyee rek moom da koy daf la koy jàppee moom du la jégal dara. kon loolu mooy njëriñu li nga xamee ne moom mooy lan case kii bi nga xamee ne moom mooy critère annuel bi kon toujours fii moom da ngay mën a am benn champ boo xam ne da ngay mën a choisir bu dee fii choisir votre ville yaa ngi ko defee fii nga xam ne mooy lan moom mooy invité bi. benn bi sopp moom ñu di ko wooyee vie liste bii nii moom dafay nuróog lool bii ñu jógee ma ñëw ci vie liste bi ba pare vie liste bi. dafay nuróog lool ak biñ jógee nii ma def ko ci moo nekk nii virus yi moo nekk nii moom bu ma dugg moo tegee nii moom it boo xoolee moom bi dañoo nuroo lu bari ñoo ko nuróole moom biñ jógee léegi. waaye lan mooy seen différence mooy que ni bu dee fii gis nga da ngay wàcc di kii doo yëpp doo il faut nga bës ci flèche bi doo gis yëpp xoole bu dee fii ma ñëw ma def Touba Mosquée ma def Touba Mosquée def virgule moom koy tàqalee ma defaat Touba Ndam exemplaire virgule la def Touba Soura exemplaire virgule def Touba Daaru Marnaan exemplaire ba keroog muy jeex yëpp ay exemplaire la rek li may bind xëy na mën naa muy kii exemplaire pare naa xoola boo xoolee gis ngeen fii nii liste bi ni mu ko indee nii noonu lay feeñee fii ñu xaatu bu ñëw nga boo xoolee liste bi fii noonu lay feeñee fii boo xoolee fii liste bi lépp ay feeñ mooy Touba Mosquée bi Touba Ndam Touba Soura Touba Daaru Marnaan yëpp léegi da nga ko gis fii muy feeñ fii comme ni nga ko mën a amee fee noonu ko mën a amee fii bu dee mooy am na sélectionné comme ni bee amee fee sélectionné bi nga xam ne yow yaa tànn ma def Touba Mosquée exemplaire Touba Mosquée mu nekk bi nga xam ne moom la ñuy choisir souvent ma ok ko bu la neexee nga changer couleur bi yaa xam mën naa ko taay changer ma bàyyi ko ci li nga xam ne moom mooy kii bi bu la neexee tamit nga affiché benn barre boo xam ne pour booy seet dara pour mu gën a xam xool leen fii bu baax ci sama émulateur bi ma
kii ko dafa rëy ba mu ëpp ma supprimer yi jiitu woon am pare nañ ci pour mu mën a feeñ fii ba ma gën a xam gën a comprendre li ñuy wax ma supprimer yëpp bàyyi fi même cristal yi ma supprimer ko bu ko defee bii hauteur bi ma def ko mu nekk 20%. Mu nekk 20% pour mu mën a gis li may def dama yokk laser bi mën na nekk mën na ëpp 20% ba laser bi ko 50% exemplaire 50%. Kanaa dana génn lépp yokkaat tuuti def ko 70 exemplaires kanaa moom dana mate liñ bëgg def ko 70%. 70% yaa xam baax na wala buñ bëggee def ñu def ko 80 ma def 80%. yaakaar na léegi baax na ma ñëw ci hauteur bi mooy ma def ko moom it 80%. def ko 80% daal di ok moom it waaw temps ba xam fu mu toll ba weesu ñu war a jël waaye nañ kii tuuti bu ñu xoolee kii bi am nga fii liste bi léegi nag bu la neexee fii nii bépp booy tànn nga tànn ko couleur wala heure bu ma choisir benn na ko def couleur bu vert exemple xoola bu ma ñëwee fii bu ma bësee ci tubaab wala fenn di tànn dafay marqué couleur wax bu ma bësee gis ngeen ni muy verte lan moo tax ndax dafa na ko heure bu may tànn benn rek boobu na vert bu waa dafay indi li nga xam ne moom mooy kii bi dafay indi li nga xam ne mooy kii bi yëpp boo xoolee yëpp ay choix kii la booy bës ci wàcc yëpp day daal di nekk fii. léegi nag bu fekkee na am benn boo bëgg a tànn comme ci bii boo ko coché mooy affiché barre de filtrage bi fi ne boo ñëwee bu ma bësee M wala bu bës M xool damay mboolem lu am M day commencé xaaral ma yokk ci case bi benn boo xam ne xëy na amut du nekk Touba comme tey exemple ma def ci exemplaire Daaru Salaam ma def Daaru Salaam exemplaire daal di ok xam nga bokk na ci léegi boo ñëwee fii nii moo defee fii dee rek gis nga damay ñaari ñoo fa am mooy Touba Darou Manane ak Daaru Salaam bu dee bi laa soxla ma def ci Daaru Salaam bi ma cliqué ci bu ko defee bu mooy nekk bi nga xam ne moom laa soxla jëmmi couleur police bi bu la neexee nga changé ko daf mu nekk orange yaa xool yëpp mu nekk ay orange yaa xool noo ko bëggee rek bu ko defee lu lay am kon moom li ko wutaleeg bële mooy bi nga xam ne moom lañu njëkkoon a gis léegi mooy case à cocher bi mooy que ni wala bu texte bi mooy que ni bii nii moom da ngay gis option bi yi nga waxtaan yëpp da nga ko gis da ngay gis yëpp moom mu leer ci sa kanam bu ko defee nag nga mën koo gis en même temps it dafay am barre de recherche boo xam ne pour booy seet benn dëkk wala nga seet benn tur dara pour mu gën a yomb yëpp da koy amaale. kon loolu mooy njëriñu li ñu woowee kii bi mooy vie kii bi beneen bi si topp ñu di ko woowee lan ci yeneen yi ñu gisagul fii yaakaar naa dafa xaw a bari ba doo tax ñu gis bii mooy essentiel bii nii essentiel bi gisaguñ ko xaaral ma effacer texte bi kii bi biñ nekk nii ngir mu bàyyoon fi espace bu ma mën liggéeyee. boo ñëwee ci essentiel bi nii moo ko jëlee ma teg ko fi xooleen ku baax ni mel gis ngeen xam nga indi naa ko gis nga ni mu ndawee nii bu la neexee nga def ko mu nekk largeur bi ma def ko mu nekk 20%. boo nee nga bàyyi ko mu nekk sax automatique boobu boo nee nga bàyyi ko mu nekk automatique léegi nag moom mii lan mooy njëriñam gis nga bu neexee mën naa gën a gudd 20% yi mën naa gën a gudd ma xam ne ko mu nekk 80%. gis ne mu gën a leer fële mu leer gis ngeen ci largeur bi laa bëgg a yokku gis ngeen boo xoolee yokk na ko boo nee sax mën ko def 100% def ko 100% ndax moom mooy comme tey jii bu ñu jëmee ci YouTube wala fu ñu mën a nekk di diglu son wala dara dañuy gis ne dafay am benn tere gis ngeen moo nekk nii
boo defee nii mu yokk son bi boo defaatee nii mu wàññi son bi comme ni nga gisee nii xam ne lii nii day wane ne lii nga seetaan lii nga seetaanagul. léegi nag fii ñu bind valeur maximale ak fi ñu bind valeur minimale la mooy seen njëriñ bu la valeur maximale mooy lan mooy que ni fi nga xamee ne maanaam lu mu sori fa lay yem comme tey jii bu ñu génnee ñun suñu son machine bi comme tey jii ñu génne fii gis ngeen boo xoolee fii lumière bi mu ngi ci 40 xoolal valeur maximale mooy lan du dépasser 100 du mënut a dépasser 100 bu dee valeur minimale bi mooy lan du weesu 0 kon lii mooy li ñu woowee lan valeur minimale ak valeur maximale. léegi nañ yow ban valeur nga bëgg yow moom nga wax mën na ko fii na nekk lan na nekk 100% exemplaire valeur maximale na nekk 100% bu la neexee valeur minimale bi na nekk 0 kon bu boobaa boo ñëwee yow di ko wàññi fii di wàññi fii nii dafay nekk valeur maximale ak day am li ñu woowee lan valeur minimale ñaar yëpp da ciy am. bu dee nag position bi nga xam ne mooy puce bi mooy fi mu taxaw nii position bi mu taxaw mën na ko léegi heure bu ñëwee nay nekk ci 10 naa ko fekk ci 10 bi mën na nekk 10 puce bi bu ko defee boobaa moom bu ñëwee ci foofu la koy bàyyi moom du avancer ba sori du avancer ba sori nga fii lay yem bu la neexee nga ne ko bu ñëwee na nekk ci 0 nga xam ne bu ñëwee yaa koy xëcc bu waaj a taalee son bi moo ko yokkaat bu la neex nga wàññiwaat ko kon lii mooy li nga xamee ne moom mooy essentiel bi nga xamee ne moom it dañ ko gis bu la neexee couleur bi dama nga ko war changer faral naa ko couleur bi mën naa ko def mu nekk comme couleur xonq comme ni nga ko gisee ci YouTube man bi ñu xoolee dafa yor couleur bu xonq bu la neexee nga changer beneen couleur même kii bi nga gis nii mooy war na liiragoo ko mooy bu la neexee nga changer couleur bi daf ko nekk couleur vert exemplaire nga xam ne boo defee couleur vert moom it dafay changer wu moom it dafay changer wu ndax dafay war na ne lii laa seetaanagut lii laa seetaan li weesu waaye mën nañu ko bàyyee ci comme ni ñu ko baaxoo gis ci yu bare bare rek mooy dafay nekk benn xeetu gir boo xamee ne dafay kii kon loolu mooy njëriñu essentiel bi. beneen bi ci topp nag moom mooy bi nga xamee ne moom bokk na ci yi ñuy soxla mooy lii ñu woowee notificateur léegi nag notificateur bii nii boobu dafa bokk ci yi nga xamee ne boo ko indee ci sa page doo ko gis fii waaye dafay feeñ fii ci suuf xaaral ma wàcc yi pour ñu gën a gis li may wax wala bu ma xëccee ma teg ko fii nii du feeñ fii ci page bi waaye fan lay feeñee mooy fii lay feeñ fii ci suuf waaye doo ko gis fii ci sa page bu ko defee nag maanaam moom njëriñam ñu ngi koy gën a gis ci bu ñu def ay découpage xaaral ma def tuuti benn découpage pour ñu gën a xam xaaral ma jël fi benn bouton ma jël bouton bi ma teg bouton bi ma tuddee ko notification exemple ma def ma tuddee ko notificateur exemplaire notificateur ok ñeneen gis bouton bi maa ngi ko tuddee lan notificateur léegi nag incha allah lii xam naa ne duñ ci sori waaye incha allah dañ ci ñëw ca leçon yi ca kanam incha allah notificateur bii nii bu ma ñëwee ci fii ñëwee blog bi incha allah danañ ci ñëw leçon bu yaatu moom mooy fi nga xamee ne ci ngay defee say code ma ne kat ma cliquer ci bouton notificateur bi ma ne heure bu ma cliquer ci xam naa heure bu ma cliquer ci bouton boobu lan moo ci war a xew mooy que ni damay ñëw ci notificateur bi xam naa ne dana xaw a am tuuti lu leen xaw a lënt waaye jërul di bàyyi xel ndax incha allah dañ ci ñëw ci yoon bu gën a yaatu ma jël fii nii appelé fii daa ko ci dugal léegi nag texte la moo ci war a nekk lii rek exemplaire la jërul ngeen koy jàpp waaye exemplaire pour ngeen ni kii ndax après nit ñëw incha allah yoon bi bu gën a yaatu waaye ma leen pour ngeen xam lan mooy njëriñu notificateur moo tax ma def yi ma dépliqué ñetti yëpp ba mu nekk fii léegi nag fii nii mooy message bi ban message nga ci bind mooy da nga naan ko dalal ak jàmm dalal ak jàmm yaa ngi gis fii nii lan moo fa war a nekk fii nii ma ne ko ma nga bind fi message bi nga bëgg a bind yaa xam ma bind ma def notificateur exemplaire de mon portable exemplaire rek pour ngeen xam njëriñu notificateur fii nii ma bind fi lan ma bind fi fermé mooy comme tey jii boo defee lay fermé def fermé daal di ok xam nga fi ñu toll nii bu ngeen xoolee kii naa ko xooleen bu ma ñëwee ci fii ma cliqué ci gis ngeen lii moo ci nekk mooy notificateur de mon portable boo xoolee moo nekk nii mooy titre bi
fii ñu bind dalal ak jàmm boo nga xoolee moo nekk ne ci kaw fii ñu bind notificateur de mon portable moo nekk nii dégg nga fermé mooy lan boo ma bësee dafay daal di fermé kon lii mooy li ñu woowee lan njëriñu notificateur boo xoolee yii nga am yii yëpp dañ koy gis suñu téléphone yi yii nga gis nii yëpp muy feeñ nii fii mooy fi nga xamee ne ci ngay defee code yi incha allah dinañ si ñëwaat waaye dañ leen ko wax rek pour ngeen xam lan mooy njëriñu notificateur waaye du woon bit bi pour ñu ngeen xam nag la ñuy indee yii yëpp waaye loo ci bind fii nii rek boo xoolee moom mooy nekkaat fii bu la neexee mën naa ko changé mën na xama changé ko ma ne ban la bëgg mu nekk ci kaw mu ne dalal ak jàmm bii la bëgg mu nekk ci kaw ma ne dalal ak jàmm bi mën a xaar ma placé ko ci fi ma bind kii bi ma message bi ma bind fii dalal ak jàmm fii nii daal di bàyyi wala bu ko defee boobaa bu ma kiiwaatee bu ma ñëwaatee bu ma okkee waatee gis nga dalal ak jàmm nekk ci kaw maanaam boo xoolee moom mooy nekk message bi message bii nii mooy nekk notification bi titre bi mooy dalal ak jàmm notificateur bi mooy téléphone nga daa koy changé kon lii mooy njëriñu li nga xam ne moom mooy notificateur xam naa nag ci beneen bi ñu koy tëjee incha allah ndax xam naa ne ñu ngi xul saa mooy bii nga xam ne mooy affiché web bi affiché web bi moom mooy tey jii bu fekkoon ne dañuy dugg ci beneen internet wala dara xam naa ma xam ndax temps bi bu fekkee ne permettre na ñu jàll tuuti bu fekkee ne kii wut ñu pause waaye ñu ngi ci 30 31 xam naa kon waaye ñu jël ko ndax du yàgg incha allah xaaral ma taal sama téléphone xaaral bañ a essayer sama machine bu fekkee ne ma doog a dem fële léegi fii nii ci kii bi nga xam ne moom mooy suñu internet bi ñu ngeen gis damay jël fii benn lien comme ma jël ci lien boo xamee ne xëy na benn kii la xam ne ma def Daara Kamil pour mu nekk sama lien bi ma soxla après ma doog a dem ci sama machine lien Daara Kamil bi incha allah du bi Daara Kamil bi nga xam ne moom mooy fi ñu téléchargé xaside yeeg ak yi ni mel bi ba xam connexion bi dafay xaw a yàq tuuti ma xaar bu ñëw du bi laa soxla du Daara Kamil bi laa soxla mooy ne xaama jël lien bi moo wuraat beneen ma bëgg boo xamee ne bu ma ko bësee directement rek daf moo yóbbu ci Daara Kamil xaside yi moom laa soxla xaaral ma jël fii benn comme bii exemplaire bii dana xaw baax bii dana baax léegi ma jël lien bi nii balaa koy copier wala ma jël lien bi daa koy copier fan laa koy copier ma ñëw ci sama url bi wala ci cliquer fii waa def lan ok daa di bàyyi xoola boo ñëwee ci sa émulateur moo xam ci sa téléphone la wala kii bi wala ci kii bi boo xoolee fii téléphone bi dafa amul connexion xoolal bu ma cliquer nii bu ma ci cliquer directement rek daf la yóbbu ci site bi nga xam ne ci lañ jógewoon léegi daf la war a yóbbu ci site bi nga xam ne lañ jógewoon léegi pour wan na la kii nga ci waaye xamataat bi téléphone bi même émulateur dafay am connexion waaye même bu dee kii tamit boo ko essayé ci sa machine ci sa téléphone damay bañ muy jël temps may caméra téléphone bi yooyu waaye boo copier RLM fii nii boo duggee ci sa téléphone moom boo cliquer directement rek daf lay indi fii nga xam ne moom mooy ci biir Daara Kamil bii xam naa bu fekkoon bañu gudd sax dañ koy essayer ngeen gis ko waaye fene ñu ngi war a dem ci 30 te ak 33 kon loolu mooy li nga xamee ne moom mooy njëriñu li nga xamee ne moom mooy kii bi nga xam ne mooy web bi ñu leen koy jégalu bu baax lépp loo xam ne xëy na xaw naa lënd ci suñu ñàkk mën a leeral la xëy na xaw naa bar lool ñu ngi ciy jégalu baral gi nag ngeen comprendre ñu bu baax xam na rek moom natt la te it moom ñu bari ñu ngi wax naan pour mu gën a yeex waaye toujours booy def vidéo yi wala ngay jàngal da ngay bëgg di yeexal waaye booy gaawal sax doo ko yëg ndax da ngay bëgg rek jël lu bari waaye ñu ngi leen koy jégalu bu baax a baax ñu sant jaaxat dañ am lu ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. الذي يوسوس في